ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا سالكنا للخل لي بر ما ينبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام bismillah maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu bokk ak jeetaay bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Lecaa TV bu Ngoundiane ci turu Modou Faye mi nga xamante ne moo jiite liggéey bi ma fegoo ci ak suñuy magi daara ku mel ne sëñ Ibrahima Faye imam ak Mouhamadou Lamine Faye mi di jawriñ ci liggéey bi maam Thierno sëñ Abdou Faye sëñ Babacar Faye mi sëñ Massamba Guèye mi Abdoulaye Faye Male ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci jeetaay bi waaye di yëkkati kaddu rek ci kilifa ci sunu ndigalu kilifa Serigne Modou Faye nga xam ne dafa xaw a sori waaye jombul lee mu egg si waaye ñu xaw koy wuutandigum rek ci ndigalu kilifa yi nga xam ne ñoom lañu fegool ci jeetaay bi. waaw surne bi de yaakaar naa mooy laaj bu njëkk bi surne moom nuñ ko waajee mooy nu ñuy waajee bés ñu aadawoo di taxawal rek waaj ko ci anam yoo xam ne ci ay jeetaay yu fasantiku yoo xam ne day aju rek ci li mën a jëmal bés bi ndax bés bi leen weesu ko lu dul ci daara ji la nosu waaye ay dongo ci daara ji fare woon ci école yi nasaraan yi ak yu arab yi ñoo njëkk a joxe xalaat boobu ñun kilifa yi ñu fekk leen ci ñun dongo yi suñu fekk leen ci lay wax ànd ak ñoom ci liggéey bi waaye wax dëgg muy bés bu am solo boo xamante ne lu am solo li demee ni lii mosuñu ko foog sax suñu borom dañu defal tawfiix ñu man cee bokk kon tout tànk yu tam ñu ne ci ndokkeel bu baax a baax ci turu sunu kilifa Serigne Modou Faye ñu koy taxawal ay at yu bëri mat na benn ba ñaar ba ñett ba ñeent ba juróom ñu ngi koy taxawal waaye waajtaay bi weesuwul moom fexe bu takk ay jeetaay di ci waxtaan di ci xalaat naka la ñuy def boo ni nga xamante ne moo waral bés bu njëkk ndax boo demee bu ne surne xasida moom xasida di cee war a sàpp ak alxuraanu karim loolu nag ni ñu ci defee dañu am ñoo xam ne dañ leen genn ci mbool ñoom ñu taxaw ñu saytu mbirum culturel maanaam njàng mi durus beeg ak kuréel bi ak njàngum yëkkati bi ñu ci def am na ñu ko saytu di ko doxal xëy na temps bi moo ko mayewul waaye kon sax ñu faram-fàcce ko waaye ci tënkiir comme waxtu bi dafa gàtt loolu daal mooy fu ñu tolloogum te fas yéene nag jeexal ci suñu dund di la ndokkeel bu baax sum ci laaj bu am solo boobu. waaw ginnaaw bi ngeen jógee si loolu aussi ngeen faral di def journée bi ñu leen wootee yaakaar naa bi ngeen koy def ba léegi yaakaar naa war na mat li ma nga fàttali ñu ko bokk internet Lecaa TV rek maanaam ngeen commencé di def kii ba léegi lii mooy ban édition troisième édition la wala quatrième édition. waaw bii mooy cinquième édition bi waaw bii mooy cinquième bi waaye wax dëgg tawfeex bi nga xam ne moom lañ ci fedelu rek buy ñëw rek day gàcceel ba ca des kon loolu day tegtale na rek am nañ ci ndimbal Sëñ Tuubaa bu baax a baax wax dëgg yàlla nekkul mukk ñu tagg suñu bopp waaye Sëñ Tuubaa lañ ciy gisuñ ci suñu bopp ndax sëñ bi fu mu ñu feete ëpp na ñëpp sëriñ matuñu ko dongo kon dañuy def kem rek luñ man xëy na saa daare ni yàgg naa taxawee ay bés yàgg naa ci liggéey bi waaye lu ñuy gis laay mooy Sëñ Tuubaa daal moo ñu teg loxo rek ñuy dem waaw du suñu kattan du suñu jàmbaar dara weesuwul sëriñ bi loolu tam itam wax dëgg ci ndokkee sëriñ Saaliw bu baax a baax ndax am na loo ma laaj xëy na dañ ciy ñëw njëlbeenu liggéey ba ngi ci aju
waaw bu ko defee ñu mën cee xos bu baax. waaw ci mbirum Serigne Saliou moom ñu junj noonu léegi. ok waaw nga fàttali ñu rek. waaw daara ji ñu ngi ko créé 1991 waaw. lan moo waraloon ngeen créé daayira bi. waaw sëñ Sow boobu ba tey am na solo trop daara ji moom mu ngi sosu ci ndimbalu kilifa yu baax yi nekk ci dëkk bi waaye mu ngi sosoo Dakar waaw mu ngi sosoo Dakar rue 13 rue 5 fala boobu sunu magu daara yi ñoo ko doon taxawal boobu ñun ñii sax nosoo guñ ci ñoo ko doon taxawal ci année boobu di ko doxal ba 92 mu gën a yaatu ndax 93 boobu ñu ngi ko doon defee fii kër ci bayal bi ci fi jumaa ji ne foofu dañ ko doon defee ba 94 ñu demoon ci Serigne Saliou mu joxoon ñu ndigal pour ñu taxawal ko defal ko ab kër tuddee ko kër Serigne Touba mooy kër gee nekk ci ginnaaw dëkk bi waaw foofu daal laa tàmbalee foofu lañ toll. bi ngeen ko créé aussi est-ce que amul woon ay maanaam ay difficultés yoo xamante ne amoon ngeen ko parce que au côté de 93 yaakaar naa fekkul woon kii bi law fi. waaw ba tey booba fekkul mu law comme nii waaye booba sunu mag daara yi nga xam ne ñoo fare woon Dakar booba dafa am kuréel bu fare Dakar am bu fare fii ñii di doxal bu ñu fi dajee ci tabaski ñu dajewaat comme nii ñu def nii dundal bés yi nga xam ne mooy bésu feet bi yëpp ci daara ji seen farlu dafa tollu woon na ca bu ñu jotee ñun ci julli ji kenn du yëndu seen kër ci penc mi leen doon yëndu ñoom nekk ci daara ji rek di ko dundal bu baax ñuy dellu booba am na suñu yeneen kilifa yi nga xam ne boobu ñu ngi fi woon ku mel ni Serigne Souley Dione boobu moo jiite liggéey bi ginnaaw gi la sensé beneen kii am ku mu fi bàyyi muy suñu Modou Faye mooy kii jëwriñu daara ji ba léegi muy weela bu fi ñu toll nii waaye ca noonu loolu mooy wéy boo fii ñu toll nii. macha allah waaw daayira bi naka lay doxee maanaam saa yi nga xamante ne moom ngeen tegoon ci maanaam nu mu war a doxee daal maanaam règlement daayira bi pour ñi nga xamante ne ñooy seetaan aussi bu ñu gisee journée tey nga xam ne kii bugg a ñëw ci daayira bi mbaa nga nekk sympathisant di nga xam daayira bi nii lay doxee. waaw sëriñ bi ba tey li nga wax lu am solo la daara ji moom mu ngi nosoo comme ni islam baaxee nosoo rek ndax fi ñu toll nii tamit boo ñëwoon di ci tabbi tey liñ lay njëkk a wax dañ leen laaj ñaar ak juróom-ñett nga xam ne lim gi moo tolloo xarafu tuubaay bu ko def boo ko joxee ba noppi li ñu tegal mooy daara ji dafa am sart ñu jullit di dundee rek loolu nag weesuwul sakku xam-xam fonk julli jàng alxuraan jàng xasida sàmm say cër xam fi ngay toog ak fi nga du toog fépp foo xam ne bu fa toogoon bu islam ñëwee ngañ la doo fa sax jëgg bokk na ci sart yi loolu nag nekk na loo xam ne ñu ngi ciy jéem ñu ngi ci am ay résultat boo fi ñu toll nii loolu tax na sax pour yaatal gën a saxal loolu ñu samp ci daara alxuraan boo xam ne ñu ngi ci jàngale alxuraan ànd ak jàngale xam-xam ci biir daara ji ngir sàmm boobu mën a sax loolu nag ñu ngi ci talal loxo mboolem kilifa diini nga xam ne ñoo seq gox bi ñu gën a ñaanal liggéey bi waaye foofu daal lañ tolloogum nga xam képp ku ne sa daara yi moom ni jullit fa dund rek ngay dundee rawat na murit loolu moom lu am solo laa xam ne moom ñu ngi jéem a samanteeg moom bu baax a baax a baax a baax a baax ndax laaj nga ko léegi bañ ko ndax amuñ ci woon ay difficulté amoon na ndax boo indee ci dëkk lu fay gën te miinuñu ko lool mu ñëw xaw a indi ampleur boo xam ne xaw na am doole tuuti faw mu indi ay wuute waaye ay wuute taw fii la rek ndax soriwul lool ñu gindante suñu biir muy aada bi ñu fi fekk mu bari yoo xam ne xëy na xawul dippoog lii ñuy doxal te ñu fexe ba wax dëgg yàlla alhamdulilah ñu waxtaan ak sunuy baay ak sunuy nijaay ak sunuy yaay boo ñu gindikoo wa lépp kenn ku ne mën a feete ci lam feete di doxal te duñ ci am benn wuute alhamdulilah du jar faram fàcce comme média la ñu gàttañ li foofu rek. waaw ñu gis ne aussi daayira bi yaakaar naa niveau de Ngoundiane jàng yi ngeen doon organiser fii. ñeenteel fan tabaski. waaw
xaw ma gàmmu ji la daal gàmmu ji am na waaw parce que fii daayira bi nii bokk na ci daayira yi gën a mag si biir Ngoundiane parce que seen jàng yi waa Ngoundiane ñëpp a ko doon préparé gàmmu bu jotee aussi ñëpp faraluñu woon di dem xombol sax fii lañ doon ñëw ñu gis ne aussi dafa mel ni loolu aussi dafa xaw a wàññeeku aussi actuellement ñu laaj aussi lan moo waral loolu ci yéen la wala si seen organisation tabarkalla ñu daldi ci jàng yi waaw ba tey jàng yi laaj nga lu am solo jàng yi ñu ngi ko taxawal war naa bi ren bii mooy war a nekk 19e édition bi yaakaar na bii ñuy waajal na bu ñu koy doog a tàmbali nag gox bi yëpp ci doon teew waaye islam moo bindoo noonu yëpp ci doon jàpp waaye rek la nga xam ne moom la islam aada woo rek booy doxal faw muy am ay gàllankoor waaye du ñàkk mukk ñoo xam ne suñu borom dafa leen tawfiix ñooy tey kenn yu rek di doxal yenn saa yi ñu am gàllankoor yenn saa yi loolu deñ yenn saa yi ñu am gàllankoor yenn saa yi loolu deñ waaye alhamdulilah ndax mbooloo comme mu ngi dale ci ñett moom dañuy jàpp ne toujours rek mbooloo mi mu ngi ci ndax lu ñuy gis na fexe nañ bo kilifa yi nga xam ne moo jiite liggéey bi mu def ci ñun ak mat tawhid gu toll ni ñaar sa buñ fa taxawoon day mel sax daar ñëpp moo leen wër te tolluwaay boobu dafa am solo trop ci jullit ndax Sëriñ Tuubaa dañu jàngal bokk na ci doyadig jullit ragal ngañ ak sopp takk te ñaar yooyu jawriñ bi yar nañ ci mbooloo bu nga xamante ne fu waaye mën a nekk ngay maamu saxaar daara yi boo meloon ni la neex jàpp naa ne xaw nga faa mat imaam te loolu du liggéey bu ndaw loolu nag li koy may mooy il faut nga nangoo xeex nangoo xuloo te xam li ngay téye xam li nga téye lan la xuloo bi nag du xuloo nga ñante àddina yi teg ko ci yoon rek li islam tere nga bañ ko waaw li islam digle boo ca doo ca xaar kenn saa yu jógee ne ñëpp nañ dem yaa jawri jël lii de sax ak mbooloo mi boo toll ci fu mu ci toll xëy na nag dinañ ci am ay gàllankoor yu bëri yi nga xamante ne daanaka lamb na ci daara yi àddina bi yëpp nga xam ne jamono moo leen tënk ba nga xamante ne ñenn ñi dañ ciy nekk bo seen tool xaw a sori ñu sori mbooloo mi ñooñu loolu dina nekk seen gàllankoor waaye teewul wax dëgg fi jamono toll léegi ak technologie bi tax na yooyu yëpp ñu ngi koy récupéré waat ndax am na ñu fare bu Maroc am na ñu fare bu Gabon am ñu fare bu France Italie ñooñu ñëpp ñu ngi dugal seen loxo ci liggéey bi te loolu at yàlla weesu amuñu ko woon kon loolu day tegtale ne rek baada usri yusran ginnaaw jafe jooju bi nag ak njàppandaal rek moo ci tege. waaw ñu gis ne génération bi nga xamante ne mooy nouvelle génération bi comme ñoom Samba ñi seen génération bi aussi dafa mel ni ñoom aussi dañoo jóg aussi pour topp leen ci liggéey bi fekk ci leen aussi loolu aussi bi ngeen ko gisee mu ñëw ci yéen ban yëg-yëg ngeen ci am walaay kontaan ci rek ak sant yàlla bu baax a baax gërëm yonente bi sant Serigne Touba loolu nag weesuwul mbégte rek mbég ci loolu ndax taw fi gàntam ak loolu ndax woote dafa metti rawatina woote islam booy woote ndax woote kat dafa war a gànnaayoo ñaar nangoo muñ bañ a yokk te ñeme weetaay ñett yooyu bu dee yóbbalam rek du gaaw a toq ci lu muy woote alhamdulilah li nga laaj ñu lu am solo la ndax liggéey bi demoon na dem ba nga xamante ni ñu bëri ñi nasoon ci liggéey bi doon ci jàpp muy dox suñu borom dogal comme lii ma la wax noonu tool yi xaw a sori yi ñuy fare ci réew yu sori yi xawoon ñu gën a nekkoon ci mbooloo mi jox mbooloo mi gi noonu dem bu yàlla ji loolu xaw a sori mbooloo mi xawoon na feeñ ci liggéey moom waaye alhamdulilah ñii buy ñëwee daanaka lu ñu métti woon yëpp fajal nañu ko ndax ñëwee nañ pas-pas ñëw nañ islam wër ak bëgg ak dëgg te wax dëgg yàlla loolu ñu ngi si ñoom daanaka sàddaani moom xamul ku ci am téeméeri at ak ki ci gëntu tey xam nga lu mu soxla dëgg bi tolluwaay bi rek la soxla waaw loo ci yàgg-yàgg day doxee ni la neex tamitam loolu sax mbiru bopp la rek mais sax daal li mu gëm mooy ki gëntu tey te ante parce que wér moo gën a ki ci am téeméeri at te doxee ni ko neex loolu moom bokk na ci yóbbalu daara ji li nga may laaj ni lot naa ci tontu yi trop waaye yaa mën a dimbal ci déggin bi wax dëgg yomb na léegi la ndax boo xoolee comme ni ko sëñ bi junjee nii amul benn kër booy dugg fii ci dëkk bi te amul ñaar ba ñett ñoo xam ne ñu nasu leen ci daara ji xam nga loolu taw fii la te bu njëkk daanaka matu woon 1% ci kër yi leen ci kër yi rek ñoo amee woon membre ci daara ji waaye léegi dem na wër dëgg kon alhamdulilah waaw tout temps yi nga xam ne
tey suñu borom def na tawféex boo buñ journée bii nga xam ne moom lañuy taxawal tey bu dul woon yaatal bi ñuy yaatal liggéey sëriñ bi mënoon nañu yem ci biir dëkk bi rek te dara di soo fii ba mil bi te yëpp ay doomu dëkk ñoo fiy def kuréel ndax gox yëpp kenn def wu ne am na ñaari kuréel bu ñett yoo xam ne ndaw ñi taxaw nañ fa di tàggat ndaw ñi ci njàng mi ak njàng xam-xam beeg yu ci aju loolu tamitam am na ci. waaw ban appel ngay lancé jeunesse yi nga xamante ne ak ñeneen ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ci biir dëkk bi te dugaguñu ci biir daayira bi ban appel nga leen di lancé pour ñoom ñu gën a ñëw aussi ci liggéey bi. waaw sëriñ bi comme nuñ ko aadoon bu njëkk rek woote bu njëkk mooy bu mujj bi rek ñu ngi ciy woo ñëpp ndax jàpp na ci ñëpp a ngi ci waaye di yeesalaat woote bi rek ndax kilifa boo gis ci dëkk bi bu fi nekkul la njabootam a ngi ci kon ñoom ñu ngi ci rek. waaw ndax xale yi dafa ne alwadu min kafi ab bi doom pagute fa bàyyi ji la rek lépp di doom ji def daanaka ci bàyyi doonte jaamay la xëy na day am yoo xam ne say mbir boobu say fardu ayni la waaye day am na tawfiix boo xam ne say doom bu ñu ko defee tam itam ci mbaaxu suñu borom di la ci jottale boo ko teewee ak boo ko ñàkkee teewee loolu nag suñu borom mu ngi ko moo ko tawfiixalee way jur wax dëgg jiwoo di ci woo ñëpp jiwoo góor ak jigéen ak mag ak ndaw ci kaddu suñ Modou Faye mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi di ku baax tamit moom ci moom lañuy dara ci moom lañu daanee kat di ku baax ku nangoo sonn ci liggéey bi koo xamante ne mooy wootekat boo xam ne jiite na mbooloo bu leen wooyee si moo leen jiitu ci la muy woote lu métti moo ci jiital moo ciy jiitu kon loolu tamit tawfiix la ndax bokk na ci paggatee fu njiit da nga war a mat sëkk li nga doon te wax dëgg yàlla mat nañu sëkk lu ñun koy ñoo ko matul luñ doon luñ fete ci moom fu ñu ko fare lu manqué ci ñun la mooy manqué wul ci moom kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko fi yeggal suñu mag daara yi nga xam ne ñoom ne sax fekkoo liggéey ñoom Baye Ibrahima ñi ak ñoom Mouhamed Lamine ñi nga xam ne ñooy magi daara ji wax dëgg yàlla ñi gën leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di leen ndokkeel bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen si jàpp sëñ bi itam ngay ku baax wax dëgg ci lettre xadar bi bu ñu koy waaj am na xalaat boo xam ne bu ma ko joxee ci diir bu gàtt ma yëgoo ko mbooloo mi yaakaar naa Xasan ñi ngi la mujj a jokkool sax moo am lu mu ñu jàllale ne yaakaar naa feeñ na ci yenn groupe yi mooy annonce lettre xadar bi bëgg nañ ci bu baax bëgg nañ ci xanaa kay dañ leen daan alamaan rek nii lañ ko bëgg woon foofu ñu suñu borom def ci gàllankoor ñu alhamdulilah ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi ñuy fàttali rek est-ce que daayira bi maanaam ñi nga xamante ne ñoo dëkk ay Saamel wala Càngaay est-ce que am ngeen maanaam ñooñu am nañ possibilité pour ñëw participer ci daayira bi. waaw Sëñ Sum jërëjëf laaj bi am na solo daara ji ci tënk murit yëpp ko moom jurit yëpp ko moom ndax am na ci membre yoo xam ne ñu ngi fare Mburwaay am na ñi ci fare Saameen xam nga ci dara ndax jawriñ soxna yi foofu la fare am na ci ñoo xam ne ñu ngi fare Ñaax am na ñi fare Kër Biraan am na ñi fare Mbusnaax fu ne daara ji am na fa mbooloo am na fa ay nit yoo xam ne ñu ngi ci daara ji loolu nag taw fii da waaye loolu nag dañuy bëgg mu gën a yaatu daara ji du mos a ubbi ay buntum ñu ngi ciy woo ñëpp ndax daaw lañ ko tàmbale fii ba Thiès dañ fay dem ngir fexe ba daayira yi nga xam ne ñoo bokk région Thiès yëpp fexe xamante gi mën a doon benn ñu mën a demlante diklante loolu nag ñu dalee woon ko daaw woon daayira Thiès yi ak waa Ngunjaan yëpp ak waa croisement yëpp ñu dundal guddi ñeenteel fanu tabaski bi ren gi incha allah dañ ko gën a yaatal bu baax xam naa dañ ci gën a teel a yëganteeg yow bu ko defee ñu mën koo gën a kii bu baax a baax loolu tamit ñu ngi ci taxaw bu baax a baax ndax lii dafa am solo bés bii ñu war bu fekkoon ñun rek ñoo ko ne xëy na dina murite loolu waaye dina des waaye boo xoolee daayira nga xam ne ñoo jóge ci gox yi fasantikoo yi ñëw jàpp ci bés bi day am solo loolu nag suñu liggéey la suñu taxawaay la boo xam ne fas yéene ci xar suñu tànka dugal ngir mu gën a yaatu bu baax a baax fii ba Thiès loolu tam ñu ngi ciy jéem bu baax a baax ci ndigal suñu kilifa suñu moo dafay jëwriñ loolu daal mooy fu ñu tolloogum ñu fas yéene ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala nag mu faat ñu ci lii ndax amuñu lu gën lii ñun dem ba suñuy setaat wéyal liggéey bi ba ilaa yawmal qiyaamati alhamdulilah tabaarkalla Ibrahima waaw ba tey di ci ren hommage ñi nga xamante ne ñooy sunu mbokk taalibe yi ñoom ñu bokkoon ak ñoom liggéey bi kenn ki ci mujjee faatu rek mooy Serigne Saliou Faye ak Serigne Abdoulahat Ñing ñu leen di fàttaliwaale ko ci bés bi mooy ñaari nataal yooyu nga gis ñu taf ko ci buntu gamaat
ñu fasaale leen ci bu baax a baax a baax loolu tamit dafa am solo lool xëy na gannaa yaatu noonu waaye bés bu nekk dañuy ci tànn benn bu ñaar rek ñu fàttaliku leen ci rek waaye xam naa dinañ ci gën a def ak yaatal sax ak sëriñ bi am na ñu ko ci doon junj léegi rek tam wax dëgg yàlla liggéey bi daal ngir sax daal ñëpp a ko moom ñëpp a ko moom ñëpp a ko mu ñaar ñëpp a ko bokk waaw du mbiru gox waaw mbiru région bi la waaw ñëpp dañ ciy woo waaw sax daal moom nga fàttali ñu rek ci Légende TV looy wax waa Légende TV de Ngoundiane nga xamante ne ay xale yu ndaw ñoo ko créé pour le développement de Ngoundiane waaw te nekkuñu ci benn côté aussi ci fànn yi yëpp la ñuy yëngatu di wone aussi lépp li nga xamante ne mu ngi daw ci côté Ngoundiane vraiment ñuy wone ko waa Sénégal di ko gis ñëpp di ko gis aussi ñi lay laaj léegi tew tey boo amoon loo leen di wax lan ngay wax si ñoom. alhamdulilah waaw di leen ñaanal rek am ci mbégte lool nag ndax lii day tegtale rek yokkute gi nekk ci Ngoundiane ndax lii ay at yu néew boo ko waxoon sunu maam yi nga xam ne ñoo jiitu ñu ne loolu mënta ne bu ñëwee boo Ngoundiane bu taxawalee bés am média boppam bu nga xam ne moo koy soutenir loolu boo ko waxoon ay at yu néew sunu mag yi nga xam ne ñoo jiitu buñ ko gëmee itam nañ ko desee doyloo te suñu borom dogal na ñu talu fa tey kon alhamdulilah am nañ ci mbégte bu baax di leen ñaan mu gën a yaatu suñu télé bopp la ñaan suñu borom defal leen ci tawféex boo mu bokk ci média yi gën a rëy ci Sénégal suñu borom mën na loolu am nañ ci mbégte bu baax te li ci gën a neex mooy caw yite gi ngeen am ci bésu diine yi ndax jàpp naa ne ci ngeen gën a sawar sax def liggéey bi loolu tam day tegtale leen rek lu nar a am barke la waaw xëy na boo dee wane média moom bàyyiwul dara waaye nii da ci am solo kontaan nañ ci bu baax a baax di ñaan rek suñu borom gan koo yaatal nga baal ma ak léegi dinaa delloo sama mag daara yi ak maam Thierno mi kaddu gi ñoom ñu tëj di la ndokkeel bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi di ndokkeel bu baax sunu tuutànk yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoo fekk ak ñoom ci liggéey bi ñuy ay soldaaru Sëriñ Tuubaa wax dëgg di leen ñaanal suñu borom defal wer ak tal ndax wax dëgg yàlla suñu coono wàññeeku na bu baax a baax ci liggéey bi te ñoom ñoo fekk loolu suñu borom gan leen wéral jërë ngeen jëf jazaakallaahu xayra jazaay imam bismillah aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokk yi sëñ bi ñoo ngi ziar bu baax a baax di am kontaan ak mbëgte sa taxawaay bi nga taxaw bésu journée de kii bi lecture bi xanaa ñi lay jaajëfal rek ndax xam naa ne dañuy tëj wax ji rek waaye dafa mel ni liñ fi war a wax yëpp Sëñ Mbaye Babacar Mbaye Dione wax na ko ñi ci tuub bu baax xanaa dañuy màttali tuuti rek mu nekk loo xam ne yàlla dafa dogal xëy na bés bi nekk bésu ñëpp bésu diine la bésu ñëpp la xanaa ñuy tuub di jéglu bu baax di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir ak saadatu daarayni xanaa ñuy jéglu bu baax ci kaddu yi nga xam ne moom dafa am ni barkeelu ci kaddu yi Sëñ Modou Faye jawriñ waaw ndax li ñuy wax nii yëpp moom moo ko waroon wax ci kaddum la ñuy wax te lépp luñ ci wax yàlla na tombeek liñ ci namoon yàlla mën na ko yàlla na ko defal xanaa di jéem rek ndax mënuñ ko wutu kooku moom jafe na pour ñu wutu ko ndax itam yàlla dafa def moom dafa matale te ñun ñi xëy na ñun ñoo manqué rek kon ñun ñuy ñaan yàlla taxawaay boobu nga xam ne yàlla def na ko sunu kanam yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam la nga xam ne moom la nas ci saxadatu daarayni yàlla defal ñu si tawfiix bu baax a baax ndax wax dëggum neex yàlla taxawaayam rek moom kese bu fi taxawee ñu ku ñëw rek da ngay am sañ-sañu toog fa mu toog ndax dafa oyof te it bu la gisee balaa ngaa gis ci moom dara day ubbi kanamam ba nga xam ne yow boo nekkoon fële sax da ngay sawar yëg si ci moom kon loolu yàllaa ko def kon xëj na wax ji moom dañ doon sànni loolu rek waaye nag mënuñu wax li nga xam ne moo weesu li Mbaye wax ji yëpp wax dëgg macha allah taxaw na rafet na te am na fasaxa ñuy ñaan yàlla rek yàlla defal ñu teewe ko ay déwéni déwén te yéen ñi nga xam ne yéen ñeen a taxaw ci chaîne bi tey ji yàlla def bi mu dem ba kawe ba kawe
ba nga xam ne lépp lu ñu soxlaatu ci yeneen réseau yi sax ngeen man caa taxaw yàlla man na ko yàlla na ko def bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu Le Jeune TV di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax di dog ngant rek xëy na day lu mënta ñàkk ak ndigal rek waaye daanaka li sëñ Mbaye wax ko ak Ibrahima daanaka doyoon na rawatina sunu kilifa yi Baye Modou Tine nga xam daanaka liggéey bi yëpp li ci aju moom mën na ko wax ndax mooy sunu màggum daara di sunu wayjur ba pare liggéey bu mu dooree ba léegi mu ngi ci ànd ak ñun faa bu ñu gëstoo gis na suñu ginnaaw waaw liggéey bi nag ñun amuñu ci daanaka kaddu xanaa ñu rafetlu tey sant yàlla tey ñaan suñu borom maanaam kattanal ñu ba maanaam niñ ci nekkee nii suñu borom jàppandal ñu ko jàppandal ko tout tànk yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw si ginnaaw bi ndax danaa yoon maanaam yoon buy dem ànd ak ndaw ñi rek ñu am ci ñoom yaakaar te liggéey bi ni nga ko waxee xëy na Sëñ Mbay jaar na ci histoire daara ci lu gën a bëri mais tollu woon na jamono yoo xam ne yombul woon mais nag li fait que ñuy dem maanaam nit ñi di gën a xam lu yitte daara bi ak njëriñ li mu am ak njëriñu daara ji ak njëriñu lislaam bi ak résultat yi muy am ba yàlla dogal na maanaam du ma ne càngaay bi yëpp waaye Ngoundiane yëpp waa Saxaadatu Daarayni lañ membre Saxaadatu Daarayni lañ kon loolu jafe-jafe ji daanaka jeex na li ëpp solo rek mooy xëy na ñu topp si mag ñi xam fu ñuy teg suñu tànk loolu rek moo des mais bu dee mbooloo yàlla suñu borom dogal na ne daara bi am na ko comme ni ñu ko waxee ndax bésu journée xasida bi tey jii bu doon 24 heures mun nañ ne daara bu jàng 20 minutes wàcc beneen dina ko toog jàng ci yëpp du génn dëkk bi kon loolu sant yàlla la ak yaatal moom suñu borom def na ko te ñaan suñu borom jàppal ñu ko ba mu tegu ci siraatal mustaqim ndax loolu mooy li gën a jafe ginnaaw loolu nag kon dañ doon sof kaddu yooyu ci kaddu Sëñ Mbay rek waaye li ci ëpp solo wax na ko doon jox kaddu suñu baay daara Sëñ Modou Tine moo yéggale liggéey bi rek asalaamaaleykum wa rahmatullah Baye Modou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw ñu ngi lay ziar bu baax nahnu kazalik waaw nga sànni ay kaddu ci waxtaan bi rek alhamdulilah li nga xam si daayira bi ak ñaax bi nga xamante ne moom ngay ñaax ndaw alhamdulilah sant waat yàlla rek ginnaaw ba ñu jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu borom ñu bind ñëpp xanaa wax ci ay tuuti rek gën a góorgóorlu ndax Seexul Xaadim suñu yaakaar boobu mooy liggéey dafa ne wasaqtu bi rabbil xars si joodi wala xaf bi maal muxtaar muxtaar moo di fas wi kon boo fekkee da ngay liggéey da ngay wasaqtu da ngay def dëgërlu fan ngay dëgërlu ci buum bu dem ci sunu borom subhanahu wa taala ngir lan liggéeyal Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam doy na lu ne waaye moo wax comment fii léegi dama ko ne lu jóg saytaan am na fu mu am ceer waaye ku sampo ndend islam saytaan ci ko joxob na ak loxo waaye yàlla mu ci am ndam ndax Seexul Xaadim suñu yaakaar moo ne wa man takun bi rasul nasratuhu in talka usudi fi ajame tale boo jógee da ngay liggéeyal Muhammad alayhi salaatu wa salaam nee na wallaahi boo fekkee moom da nga dugg ci li ngay liggéey Muhammad ngay liggéey bu daje ak gaynde tey noonu nga jël liggéey Seydina Muhammad kon ñun ñëpp ñu jël suñu déggu teg ko foofu te xam ne moom képp ku yaakaar Seexul Xaadim mu doon jawru rasulillahi alayhi wa sallam ka sampo mel nii def journée xasaayid kan moo koy Seexul Xaadim kan lay woy Muhammad sunu borom bu ne moom salaatu sitta bi mat sitta taati bi saata maati saa juróom benn weer yi dama koy def tawasul di julli juróom benn weer dama koy def tawasul di julli Seydina Muhammad waaye di julli waxtu yi juróom tàdduwul waxtu faatul bakkan jiwul dewul saltiwul lan la def doy lu yàlla doy lu Muhammad jàpp alxuraan def léppam muy alxuraan kon yaakaar naa gone gu tuuti boo jëlee tànkam samp ko foofu gis jamono gis bi commencé liggéey ni mu toll woon ci ab saaxir ak ku ñu mu àndaloon sampul leneen waxul leneen di jaamu yàlla di weet ànd ak waajuram bu mu wàcc liggéey mu doon a woote ni mu woote kon yaakaar ku yaakaar kooku doon gune man nga am góorgóorlu nga weeful jàppal lu baax bayil
lu bon boo dee waxal lu baax waa nga noppi waaye nag mbooloo mu jóg di liggéey am na ci sarax waaye yàlla na mbool mu ci bokk ndax tur boo xam ne Cheikh Salih yéen a la sa barkeem te leeram bar sax moo tuut ci lamiñam saxaadatul daara yi Tuubaa Ngunjaan ñu fekk ko njurul mu waxul muy wax ne am ngeen digal kër googu ma ngeen demee na ngeen ko liggéey commencé bésu aral ba ku ko de xam digal gi fi la jóge ne di jakaw ko ci Dakar ga dina fa tàkkusaan doon dem góor yaakaar naa boobu yegg na dégg nga kon yaakaar naa ku xonc boobu yoon di ca wéy di ca dox di ca wax aman góorgóorlu te buy gëstu waaye boo dee gëstu lu baax boo dee bay lu bon man de leen rek laa jooy man si nañ bopp du nekk du dox ci daayira bi doon safaan am naa ci naqar ju dox dem si siratal mustaqima am naa ci yaakaar am naa ci kontaan sawar naa ci waaw kon ngeen nga góorgóorlu kuy woote nag te woote lu baax te waxtasimu billahi jamii'an wala tafarraqu bu tafarraq bu amee saytaan dugg te amul cër kon nan góorgóorlu ñëpp ñi nga xam ne nag moom ñoo woote ba def surna xasaayid def ko defaat ko yàlla na ñu man ànd ak weer le ak xam gu yaatu ak cër yu wér ak warse gu yaatu yàlla mën na ko yom na ko kon asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf nuyu nañu ñëpp baal ñëpp